ngena dem cedaw ma mom buntu cedaw man ma don fetta man lieutenant general ak mom e major yen yeb gis ngel ko kon senegal ak gambel su nekul senegal sax ñu africa yeb ñun ben lañ dañ wara xalat gannaay waru ta solve problème politique buñ don wax yow ak general yi ken neeku fa won bu deme be mu ñu ñoo d'accord bu ñu ñoo xet ñun soldats yi ñu dem di réalité lolu waru ta am africa dañ wara ew ñun senegal ecowas ñun part of ecowas lañ gambia kon yeen suñ brodas lañ man suma papa casamance la jogé ñew gambia man ma judo gambia kapa katien jomut ku nekk ci ñam baté casamance biñ jona mu ci soldats yi fi man duma wara fétélanté koku ngir politique ngir ñi interest yi ñaari nit wallahi bakken nit dafa fort ñun senegal ecowas welcome nañ len wholeheartedly suñ fi nekké 20 years sax duñu doy because suñ liggéey dafa jëna wañéku lu ñoo spend ci defense dafa jëna wañéku lu ñoo use ci nit ñi pour security de cabi dafa jëna wañéku légui dinañ am time pour train wallahi alazim man wana sen chief of staff né mu ñaan ecowas sen boss mu yokka sen mandat bi instead of 1 year mbaté 6 months mu def ko 10 years ngeen nekka ñun fi ñun apprécier nañ leen ñu leen lay jërëm di leen santa ñu ngi jërëm président Baro ñu ko jërëm té wa lu mako lancé moy pour affaire sécurité Gambia ak mom sécurité am ak famille am fiébo olof ñu né naka su tédé ganawam bandang wallahi nan nelaw be yandor lu ñoo bëgga moy mu xalaat yan projet la mo indi lu jëriñ Africa ak Gambia way civic security mom bu ci xalaat sax wallahi ganar sax du oh si ganawam ba te kenen si Gambia ñoo wa mang leen message bu ma lancé ci ñoom moy na ñew dama buñ fi bay legi la jam madina yokku wallahi al azim na ñew amul tit amul ragal na ñew fi lolu man séré na ko du armée civilian yu doon liggé ci presse corridor bi ñom ñoo duga bu ya jamé démé ak yenen presse officier ak yenen général bu mu démé ret civilian yoyu ñoo duga ñetti office la ñoo duga ci office yoyu daji bu ndabi saga télévision yi ak yoyu ben militaire bokku ci so bëggé na la yobu ma wala ñetti office yoyu wallahi yek ñetti office yoyu dong la ben militaire civilian yu fa liggé ñoo ko saca wa mu na ba ñoo ñu ne ñom ñoko jël ñoko ñu ne ñoko mom alé li gour bi ñu ne ñoko mom wa way ñom di ñom yi ne ni do man tam bokka na ci way man aw man waaw dédé Ah, non, c'est ok. Ah, luma mëna wax ci lolu moy man gambian na comme mom man amna fi njabot comme mom suma njabot pousse place demuñ wallahi al azim man dede bu ma wax ne tuma digal te yalla alcorane mu ngi ni musuma wax ne ka ñu anda te man musuma ko wax ne dama bu ga dem ak yow ñu dem xawma de lu len yobu dama len gis ni ci airport bi ñu shake hands ma general sol badi ñu hogante mané ko good luck mu le ma thank you sa mu dem bu mu démé bu mo dem waxtaan ma ak mom président jamé musuma wax ne nañ dem xawma de ñene ñu ak topa ñu ko topa lañ lay waxante suma digalté yalla wamako way luma wor moy man gambian la fi la buga ñu sul ma duma dem defuma lu ñaaw ci armée bi ñu seen ñepp seedé nañ ma suma défé lu ñaaw sa dina taw fi ñu yobuma ICC ma dem teda dan ma daw wallahi al azim man baaji basen la ya jamme topoto na ko fe bu fum em wallahi do na ko 100% security ak luma mun te ligéel na ko nekana edisam ak yu bari nekana principal protection officer ak yu bari nekana state house commander ak yu bari nekana operation officer ak yu bari nekana chief of army staff nekana deputy chief of defense staff bala ma nekka chief of defense staff alhamdulillah lolu dafa dess international community bi man duma politicien wa man security rek la xam so demé fofu ay justice yoyu xawma ci dara lo xawma ci dara lolu ñu ci am dara di lañ wax ñu ci am dara ñu xamul dara nak duñ wax diko xamu ci dara de nga wax lu nga xam sa digante ak yalla alhamdulillah bul wax fen so xamut bul wax pour dugal nit because so de yalla dina la laké
wallahi bu baha ba as I'm talking to you ñu ngi walk out ñoo xamne dañ leen tej.